dajalo di waxtane mbir mo xamni dañ ci bëgg yokute faaw nuy fas ndax social bi yag nañ ko wax fi ci federation bi ak yenen ak yenen ak yenen ak yenen li indi muy am jafé jafé buñ fi joggé pour doxal ko moy que ni duñu teunk ni li lañuy def de ce fait daayru yépp dañuy am responsabilité def ko buñ ko dul defit ci bir mbolo mi ñu xamni ñom duñ ko def ñu bañ leena wañi ci lool tax tay ji buñu ñëwé tok ay daayira ño fi ñëw tok kenn ku nekk da nga ñëw am lo indalé war ko fe indi mais am lo fi wara jëlé aussi japp nañ ni point yi dugaloon nañ ko bu yagg kon ñepp ñi fi ñëw waruñu fe ñëw naan dañu delu ci mbolo may waxtani ndax delu ci mbolo mo moy wax di waxtani moy lo xamul woon avant ngay ñëw waye luñu xam avant ñuy ñëw man dama japp ni buñu ñëwé ay éléments de réponse lañu wara indi buñu né dañuy def nangam kenn ku nekk daayira ba nga nekk japp na ni waxtane nañ fa li nga xamni moy hors du jour biñu wara waxtane fi ndax kenn du fi ñëw xana pour ñëw nonu rek donc buñu jallé ci ben point point bu ñëkk bi jall nañ ci muy affaire lu jëm ci walu finance bek affaire yoy ku ci am point man dama japp ni dañu waron def ku ci am point bo xamni dafa jëm ci lolu nga exposer ko ñu jall ci lolu teunk dem nele jall ci benen point bobu buñ ko soulever ñu waxtane ko lu ci genn ñu wax ku ci am lo ci wara soulever nga soulever ko ñu jall jëm ci lenen nga xamni buñ ci paré rek luñu teunk lay doon lo xamni jëfé dong mo cey def buñ ko defé nonu ba final thème yiñ fi wara traiter yépp bu doon 50,000 ding ci mëna paré ba paré do ci delu ci wat ndax bo bolé yépp ap bo waxé 50 thème bolé ko après day indi ben bourrage bo xamni ben nit meun na jël cadeau lamuy wax meun na mat 30 minutes sax mais bu fekké ni thème sous thème yi nga jël diko traiter boko traiter tek nalé traiter tek nalé traiter tek nalé meun nga traiter lepp té do am jaba jaba projet social dal di dugu affaire relation extérieure buñ ci paré ñu la né légui nak ci dinañ buntu lu jëm ci finance ñu yondi laaj ñu tom social ci dinañ ci buntu ñu andi ñu tok man non la ko xalaté won té non lañ ko bëgguna doxal mais li nga wax ni ci doxal la bala nit ñe pat nak wax nañ ci ay xaar ci bëri wax ci bëri man na ngeen paté ko kon biñ jéxalé rapport bi tam lo tam ci sam réunion la biñ jéxalé bi rapport financier bi nañ taxaw bañ def lé ne képp ci am loy laaj andir ñu ko ñu tomp bu ci dem loy laaj di dugg social kon tamit jabatal wésu kon ñoo ngi jéggul ne leen def képp bo xamné amna lo bëgg wa secrétariat ñi ngi ni ñu ay secrétaire la ñu jëm ci tomp yaakaarna bok tamit ñoo ngi laaj képp ko xamné am nga loy laaj ci finance du abdou amar rek mo la koy tek ci ne ni luñ laaj buma nexé mo nopi daal ni sama secrétaire bi nang ko toor ta inshallah di ngeen xamné kon wa secrétaire leen ko no ñoo ngi liggé kon légui bu ñoo ngi jéggul kon na leen ko doxalé nonu ñun mom bu mbolo nga gëna bëgg fofu la ñuy jëme kon légui na leen commencé képp ko xamné am nga loy laaj ci mbirum xaalif wala daal am na ñu def tour le table nga dugg fofu buñ fa joggé ñu ñëwaat ci social bi ndax am na point yu bëñ da na waxon ci WhatsApp bi social lañ ci gëna dox ñu lañ ci gëna dox tang da do no bëgg mu faaso bismillah a'udhu billahi sami' alahi al-alim min ash-shaytan ar-rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سبح الرضوان وتمكين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا وبي كتابتي ربي كل مطالع لوجه ربي وبي كلامي وبي إشارة إحدى المريض يطلب الأنارة ببركة شيخنا الخديم خلوب جملة الله سينا أفله ليتوجهت ورب المصلح بارك مام شيخ إبراهيم فالام باب المريدين بارك سرين دارو حسن جاي مبكي جلد مبكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سين دوم سين جربات دون سين طالبي تم فسينا دون طالبي سنجوا مدم سامبوج bayiko ba Touba Almeria ci ndigalul sunu jeewrin di sunu wajur Baye Ousmane Sow mu yabal ñu fi ci reunion bi ñi ngir ñu war fe taxaw am itam ay cadeau yu ñu sas tak ko jox ñu ngir ñu indalé ko fi boom gogi nak ñu fi indé ay laaj ñu war bu ñi déma takkat ci ay tontit yobul leen
ba ngeen ko bëgge nak yeen warona défar seen radio nit mën ta match radio bu ko défé ni ngeen ko bëgge rek ci lañ ci fas yeene taxaw ndax seenuk bëgg rek moy bëgguk serigne bi ci lima japp ndax mo nekk sama xol man bëgg serigne touba ak leggeel ko te fas yeene leggeem bi na ciolet te du laal suuf te teul bi rek akoy def nak ndax serigne bi lim ci wara defal wopam paré na te kenn dimbali wuko ci du kenn ko xamne fi sama am taxawon ne serigne touba bi mi liggey bi mom moko defalon dara du kenn serigne bi ci bëggam mo tamu ñikoy liggeel tan leen ngir serigne diiw mu xeexal leen jox leen mbolo ngir ñu doxal liggey bi ca fofu niko sallallahu alaihi wasallam sun borom jaglélon mu tanon ko ci sahaba yi am ñu ñuy tuddu bala ñu tuddu yannabi sallallahu alaihi wasallam serigne touba dafa am ñu ñuy tuddu do ko tuddu ñoño mo leen tanal bopam tobbi won ci leen ci innamal a'malu binniyati wa inma bi kulli imri'in ma nawa fof rek lañuy waxe kon jëm yi fa tassé yépp serigne touba leen fi indi ñongi jéglu ci soñé bobu ñu leen ni nuyu ci touru touba almeria ci sunu jeurine di sunu wajur baye souman saw mu yabal ñu fi moy jotaay buñ yag di téwé nak lu bari wut ci sunu at waye ci dir biñ def ci espagne bari na ci jotaay yi fuñ ko téwé te inshallah rabbi li fi ak sun roogi mi ngi ci sun yaram buñ ko woté won ci senegal tay ji sun wa daayira dañ ñu takkal daggal bi ñu dem wa kon ñi ngi nuyu wa dekk bi ñu fekk ci fi di am mbekté bu baax ci téru biñ ñu téru ak tatabal ñi bim nga xamné tatagal nañ ñuko muy seen jeurine bim nuyo ci suba daf né ahlan wa sahlan marhaban bikum ci arab bu la waxé ahlan wa sahlan marhaban bikum moy dikkel ba sama buntu gër nga taxaw duggal taxawal ci sama biir ëttu waye duggal sama biir nek jallal sama neegu gannaaw kon koku amul frontière ñu leen ci sante bu baax di leen gërëm waye di siaré soxna yi itam nga xamné fu l'islam taxaw tay seen jambar taxna ñofu l'islam yegg fofu muy ñoy lekkal nit ñi ñoo leen ni nanal ndax ku xif wala nga mar yaakarna do meuna taxaw xare bu sallallahu alayhi wasallam xare jigen ñi ñoo doon fajj ñoo doon dundal ñoo doon jox nit ñi ñuy nan ba legi ni ci yoonu serigne bi kon ñi ngi leen ni jaajeuf fa bu wax yalla leen yalla sun borom fay ba ngeen gëna meuna taxaw ba sun borom defal leen njabot yu am barke am xewal ba fi ngeen taxawon tek fi seen tank bo legeñu tek fi seen tank ba seenu dundu du neen ci barke serigne touba ñi wëlbeeti ko suñu kilifa yi di suñu bay nga xamne buñ dugalon suñu juddu ci yeen kon set la ji doon ci yeen fekkon len ci liggey bi kon yeenañu gën fuf ndax ci liggey bi lañ judd fekk len ci ngeen di ci dox te tekkul len seen laxasay ñu mag ngeen di ci dox ñu man ci and ak yeen dik taxutun ngeen tegg seen laxasay fu nu wote yeenañu fay jekk yeenañu fay mujju buñuy laaj yeenañu ci man yeenañu ñëkk matal kon yalla na len yalla fay waye nak le seigne touba waxon day da di ñew fa kullu man badara waqta shikhri ila al-huda astara waqta al-kibri waye lum ci tek wa man tadaraka la shikhat fata min al-laqa wa amra al-awqat bi tawbati nusuhi wal iqbali illa lillahi fasabil kamal hakum nasihati lakum fatrafahu dunya wa ukhra ma khawmin aflahu yena nga ci bir yalla neul seigne touba ges ta gisaleñu ñun ñi ci seen ginaaw sant nañ leen bu baax am xol bu sedd am positif ci dox ndax yena nga dox te bu ngeen doxuton rek duñ fi dox waaw bu ngeen defuton li kon buñ dikke duñ ko xal de ndax biñuy ñew yenen jukko ak yenen melokan lañ fi wacce won waye dañu dik fekk fi yoon wo xamne mom lañ bayiwon ci senegal te li fi ngeen ñu jaarale suñuy wajur tay amuñu won kersa ci ñu gisunu amuñu ci won kersa suñuy wajur mbab ak man amuma won kersa ci sama wajur dik fek moma taxaw fi bu boba suma leen wané ci xolam da sédde de yalla seen xol sédde barke seigne touba ben laaj rek ak ñaari laaj lay am yumay laaj ndax ci ce liguey seigne touba bi daaw biñu tassé torobaxa dañu néwon mangi tu bu bax di jéggulu ci déplacement yi dañu néwon dañuy bolé keuru deuru marnan gi ak abbé seigne touba ji lepp nek ben bat ñu jébulé ko mu dugg ci keur seigne touba gi ndax daaw jéeg lek at mako jitu bañ ko jébulé seigne muntaha ma nga fon seigne mbacké nga fa ñaari patch lañ ko def mu seigne bi jël ko tégalel ko bopam ni lepp ben la kon bolé len ko ñun motax wa almeria biñu duggalé lolu ñu duggal som bobu gisu len ci ma def ci abbé seigne touba gisu len fa def keur deuru marnan ñaar yépp la ci bolé ndax dama jëfé kaddu gañ tankonté won ci torobaxa kon lolu fofu rek la doon laaj ma gisat amna yenn daayira yo xamne dañu duggal ko seigne touba gi duggal adiyé yi ba xam dañ leena permettre wala ñoom dañu déssé wona dégg wax ba ñu doxé ci nonu benen bi ci dess mu jëm ci social bi japp na né képp ko xamne yaangi ci groupe bi jeurine juy ñew fi tay ku indi wuton daw 300 euro 600 euro warna nek sa poche ndax waxante nañ ko seigne bi di wax nako ci biir groupe bi ku joxewuton 300 euro daw boy di kërën nga indi 300 nga indi 600 euro ngir social bi taxaw
social bi dañ ko teunkon très baxane 200 lay am ñu dokki amana jëma djublu ci def ci dara kon xayna kaddu yi nga xane deggat nako fi xayna dañoo faté message daaw ba wala fekkulen fo won waye daaw biñu joggé très baxal liñ fa teunkon moy buñ ko défé ñaari at doga xol nak acte bobu kumu dalati ñu ñaata lañuy yëkëti ci kess gi jox wa dëkk boba ñu motaliko ngir mu dem buñ démé bam ëpp ko nak ba man ko jël en charge ku fi faatoti ci biir Espagne Fédération moko jël en charge ndax dañuy dem ba am contact sax ak agence bo xamné légui buñ amaté rapatrier rek dañ koy jox dossier yi mu top to lolo compte gi fay ko waaw kon tay japp na né fofu rek ñaar yoy rek la ci laaj di djéggulu nak bu baax ci cadre yi ak jël temps bi ndax damay def sa bu né bu may jël temps day melne benen Musa moy ñew ba lamay jall sax ma ngi ci tuub bu baax tay djéggulu ma ngi ci tuub bu baax di djéggulu wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh manam liggéey bi ñu saytuwal bu baax ba gën ci xam nan lañ koy djéppo ndax bu fekké dañuy dem laaj am digolu suñu muntaxa mu jox ñu ab liggéey mënu ñu ko def ba addé ju mbokk talibé di dajalé gir ñu dafa lëkk ci liggéey université bi mom lañuy daggal yobbu ci barab bé est ce que jërul ñu jël suñu addé yépp jox suñu muntaxa ta bayiku mu liggéey bu mi liggéey lolu xalam liggey bi ci top moy bu fekke ni 52 millions lañ dajare ñu del ci wat fi ci sunu federation ñun ñu leen yobbu won nañ 2 millions kelka waye 11 millions lañ ci seen seen bi lolu est ce que du soxal suñu liggey ñun wa federation bu garcia bu fekke luñ wax sané teunk lu ko ci barab bi biñ koy teunk ñun wa garcia yobuñu bu fekke duñ teunk lo xamni ni dañ ko wax sané ba bañ dajé tu wa du ko def avant ñukoy jallale ci mboro yi japp na ni mboro mu nek warona yegni buñ dajale 52 millions 11 millions lañu jox suñu muntaka ba xam mbolo mom bu diké ko nan lay doxé ci liggéey no ngi djéggul kaddu yu baax xamna comme 3 minutes la dañ koy gatta rek inshallah fay bobu rek la doon indi fofu moy comme fofu dal la parce que 11 millions yi man dafa daan gis né fédération nimu daan doxé buñ daan teunk addé ba nopi bala ñoo def dara dañ koy duggal ci bureau bi waxtan ci bu djubo ci do ko def waye dama gis ran ken duggal ko ben yon ci bureau do jek jek rapport bi ñew ñu la jox lan señ bi 11 millions sa dama dan gis fi jall yépp dañ dan tok na addé ji nangam la bëgg no jëbël señ muntaxa nanga wala nangam ñi ñu waxtan ci ba teunk ba ñepp djubo ci bu fekke nak bureau bi dafa am timit war na lo rendre bala ñoo def ben décision bu genn rek war na duggal ci bureau bi ba bureau bi waxtan ci ba no parce que nga fa nek timit ay mboro leen fa tek parce que jitu dafa metti da ngay paré ñu dem ñu interpeller indi la question yo xam yow do am loy tont sa lool day indi ci xaxa ci xel ni ñu ko kon fofu nañ ci bayyi xel ba la ñu jëlati benn décision nañ ko duggal ci bureau bi nit ñi waxtaan ci bañ teunk ko mu dogu genn fu ko defé boba nak dina leer ci ñepp wa salaam wa mu melne ci alarba ji nga xamne mom lañuy yebale ji cheikh mohamed khal kerek dañu wax ne le 15 septembre ci lañuy arrêté yi nga xamné ñom ñoo wara jëbël seen alarba tayit ñu wara joxé alarba japp mois de janvier le 15 septembre ak janvier dama gis ni amna biir tay digënde fi ba septembre gatt bo xamné dama doon wax rek bu féké né loolu yi mënes nako xawa yok tuti date jëbëlé bi mom bobu man waxuma ci mais date bi nga xamné ci lañ limité né ko am loy joxe avant la 15 septembre nga joxe ko ba décembre waaw waaw ci kaw lol yi ma dig ci ay baat yo xamné ma ngi djeglu nak xari wuñ ñak xari mom yoon mo di doxi wu assalamu alaykum wa rahmatullah kon yema la ko teunkon na ko ñoo ngi leen jaajeful baax mel na ñet laaj rek mo fi am bi ci jëk moy Mustafa Mbuj ci ñim laaj moy ci walu social do waxone daaw ak reen leen wara boole kenn ku ci nekk 300 euros mu 600 euros waya kana bi teunkaté da bo la ñaar yi waaw
muy atum 24 avancé kon moy 600 euros kon tay ji bu ko djep 300 euros yi tay lañ ko laaj muy atum renni bu jexé ba ndugu 100 wéri balay jex nga joxé wat yenen 300 euros moy 600 euros ah wa kon yeen ci fi ngeen joxé 300 euros ba ba tay ko def wa bi ci top moy financement premier laaj ba mom li tap ci baaru dal man ak di def ah waaw waaw lolou da xana sax man nang ko bolé wa laaj Serigne Mbacke Ndiaye wa kërëb bi yalla dogalé sëriñ bi jox ñu mukké di ba ñëbël ko ba nopi ci fim togué mom sëriñ Muntaha fi lay yëkëté juroom ñaari liggéey yi li ngeen gis ni juroom ñaari liggéey la sëriñ Muntaha yëkëti ko jox ko Cheikh Bass né ko démal wo leen ba ñëw nga léral leen liggéey sëriñ Bass mo ñu wo kërëm ñu ñëw bi ñi dem ay juroom leen andal dama woti jëru ñu nekk Sénégal yépp ñëw ñi dem baag Cheikh Bass kërëb ñun ak mom dong ño tok kembaram momé mu yëkëti liggéey mu tollu ci juroom ñaar liggéey mu bo nokku naan jiilé ñang mo ne ci kër ga dal ñu léral liggéey bu ci nekk liko taxa jox muy beuti maam mëna ba fossé ñi biñu jëk ko la jot moy biñu defaron dal jëk bismillah bismillah jaas ñu mëna ak señ bass yëkëti juroom ñaar liggéey yépp tak ko ci sama loxo bo la ñok jiilé ñang nañu liggey yi ni la ko serigne bi joxe dal ne nak wullo duñ leen wutal ak maçon duñ leen wutal ak ministre duñ leen wutal len lepp lu man di am daayira bi ci bop ñu ko wutal seen bop waye nak ba la ñu ci jël ben décision la ñuy def nañ ñew leral ñu yëkëti liggey bi jox ñu ñu ñëkke woon bëtima bobu nga xey bu ci paré def na li ci fara liñ ci paré ëpp na 70 millions 114 millions muy bëtima bu ñëkk bi songa kéro buñ koy djébal nak bëtima bu ñëk bobu nak ci la waxé li motax li ñuy def ñuy bolé lepp mu nekk bén kéro buñ koy djébal man ak barando ñoo andon ak yaakar na suma djumul Ali Touré kéro buñ dé fekk Serigne Muntaha ñun dong la recevoir ci am négam ñu léral ko liggéey yu bay djub Serigne Cheikh Abdou Latif mo ñu dab Serigne Cheikh Abdou Latif dal ñu yéndé dégé na bari affaire rek waye li serigne bi dox moy seen liguey fekk dang ko don leral ne ko dano bëgg nga jappal ni bis ñu ñew jébal la liguey biñu gëne seigne cheikh abdou latif jorn nañu seigne bi de bu leen xasse jox ab liguey li ak mbëgg moy liguey bobé ngeen nekk tam waye nak gannaaw wax ngeen ko ba nopi bam jappal leen bis ñu leen ngeen jébal ko kérok biñ ko jébalé ba nopi yalla da dogal ñu jël 5 millions tek fer ku nan baye altrue mo ko jébal ñu jébal ko liguey bi jikkat wa 5 millions jox ko kéro ni la ko bolé ci ñaar loxal da ni ligue ma jox lepp lay bolé def ligue seigne touba di ba dajé len def na rafetal ak jékkal motax ñu ci luma 10 millions at mu nekk diko dem diko jibbalé seigne bi ngir li ko tamma def waa ci fekkonté ndigal la ñu wax mom lañuy jëfé lu fi dajalo lepp ke Serigne Touba ñu ci la wara dem ndax loolu mom loolu lañu waxon mom daf ñu ke Serigne Touba gi ci la mëna gi moy ñu liggéey kon 10 millions yoy ñu jël diko ci def yalla dafa dogal ñu tam ko def ba boko deful talibé yi mëna andi ñu ak soxé motax reñ bu dajalé ba am 50 nang millions ñu né ñu jël 11 millions la sax ñen jël 11 millions yi jibbal ko Serigne bi ci touru fédération bi li ci dess bu def ko ci ke Serigne Touba gi jëruma nan ndax tay buñ ko yor won timit dañ koy wuti dong waye ke Serigne Touba gi jëruma nan mom xalaatuñ ko gennu mukk ci liggey bi agul buñ doon lebb di ci def dañ lebb def ko ci kon Serigne Mbacke Ndiaye lool mo diffuser laaj yi nga xey dañ ko laaj ba nopi di jël li diko di wax diko joxe ci ke Serigne jëruma nan waye normalement ñun li ñu war tay buñ dañu waron boole ade jeek li ñi laaj lepp def ko ci ke Serigne Touba gi ci jëruma nan ndax Serigne Touba dafa wax ne Serigne Moutakha dafa wax ne moko waro defal bopam mom ci bop moko waro liggeel Serigne Touba mu xol ne ñun ñi de buñu ko joxe dañ ko liggeel mu jox ñuko kon ñun adde ji ñukoy jox jep fofu la wara jëm lool mo waral daw biñu dajale
ñu ne ko nañ ci jël 11 millions jëbël ko sëriñ bi ñu jël lepp ñu def ko ci kër sëriñ tuba gi ci deur ma naan bu fekkonté ñu liggéey bi ñu ko soñé doxé na ni man na baña laal caisse gi dara té li dana dox waye xéna ñaar laaj yi tam dana soxé ci liggéey yu ba talibé da dafa met da ngay laaj ba sonu mé ñu neew ñokoy joxé mais su fekkonté 50 euros yi ñu tobbi lan talibé bu nekk baynako xëjul ci kër deur ma naan gi kon ëddé ji ñu mën tor rek dañ koy jëbël waye ñaak ge joti motax ñuy jël ci ade ji diko ci bolte man yak man japp na ne ño yam rek kon def ko ci ak sorte jël ngeen di ma jox waaw waaw man kay ma nga ki sax tambaleewul sax nak 11 millions mo nga tambale ci 28 daaw manam bu ñuy jébal cheikh mohammedou muntaha tap yi bu ñu doon digeel ci man mu tollu ci valeur 200 millions ñu tek da ñu jël 28 millions jox ko ko at mo at ma ci tek 5 millions lañ ko jox at mi ñu joggé ñu jox ko 11 millions 11 millions liñ ko joxit nako nit ñi di léral bu baax du 11 millions yu ñu jël jox ko sëriñ bi manam 10 millions yu moy ligéyu cheikh khadim bi 1 million bi addiye cheikh mohammedou muntaha parce que day bari toujours ñuy ñew rek jël ab ligéy jox ko cheikh mohammedou muntaha niko ligéyu sëriñ bi loko jox ngir sëriñ bi te sëriñ bi la koy def mom nit ñu bari diko faté te li muy def loko joxit ci loolu la koy duggal mo indi lolu mais nañ japp ni lolu ça fait 3 ans biñ ko commencé def manam lolu sax dafa am sax lu ci doli kéro buñ ko jëbele 28 millions yi dana ko sakkar duggal ko ci duggal ko ci fédération bi dafa wax ni fiñtuma ko won ci yeen ndax lima leen joxon doyna sekk bëggin mako defalé rek sama lepp ma ton na kon lolu ak masla la won lolu nak mu andi wal masla bi ba na gëni a su fekkante ni nit ñi d'accord nañ ci ne man nañ ko bayyi man alhamdullah bu le dapat na xamne bo xolé ci wakar ma say ibrahim fall nga xamne serigne bi da leen jox ab liggey yu liggey ko ba nopi daal di jël dara jox ko serigne bi dajale señ dajale adde jox ko señ bi nga xamne so deme ci gawaru wéru gamuy sax dañ ya raxatum gamu lim koy dudde ñom bako deme nga xamne dañuy gam bo nopi da di niwat limbu lim ba am solo da jox señ bi nekul li ñom ñol ko jox fek def nañ seen fété gam bo nopi kon nak ñun ñepp nañ xamne liggéey ben la du ñaari liggéey ñu ñaari liggéey na ci bayiwat xel bu baaxa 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 baax ni ñu señ ci ba jox dal lolé modib liggéey ñun ñepp na ci bayyi xel bu señ bi ne keuru daru managu la soxla ñun ñun sun ité yépp moy keuru daru managu na melni ko señ bëggé na ci def nak mom lool yoon yoon señ bi la yi sun yoon nekatu ci ndax señ bi bu woté ndax señ bi bu néwon dañu séyaré señ bi yow mi joggi sa daayira ya xam daayira bo mëna joggé fam nga sa adiyé jog digol ko ci daayira ba pourtant boy nuyu señ bi dafa nga lambass fo yow jox señ bi fa sa adiyé joxon ko señ bi dañ len ko sa adiyé ba sa adiyé dajé nga def ko ci nga jox ko jëw ri nga xamné mom nga yaakaar mom moy ni sa gadam pourtant bi nga nuyu señ bi nak da nga lambass fo kon nak lamb sa fo gogé lolé ñu dal lamb sa fo lolé nak moy li fi dess moy li ñu dajalé moy ñukoy tuddé ay million nangam ndax bay faali kat bi barki dem dong bi ñen joxe liggeeyu ki bi liggeeyu corner bi ak yépp li ci aaju luñ ci toll luñ ci bañ faal luñ ci tek 92 millions lañ ci dolli 92 millions lañ ci dolli ta pou lan neexon tan pourtant lool ñu ne ah ñun ko señ jox nañu ab liggeey rek fofu lañ ñem nan baye nan and suñu xel ñun ñep muy mam balla mbake kenen ci yam nak mbirum señ ci wa mbirum señ ci wala ni ñu señ bi señ dal moy limu señ liñu señ sant lolé mo fi né la leen amu fi nak man ci bay wax ñepp ñoo ngi jéggu débal ak ñepp dem ba suñu kaddu wala jogat assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf mbacké kaddu yi rek lañ doon déglu ci yow ndax ku ne sotu mam mor jaara magi mag borom ñenti pay señ tuba ni won ma mor jaara dama ko warona liggeel waye nat bi gallu sama ko motax mun mako liggeel waye ku ko liggeel yalla dana la fay yonentu dana la fay ma mor jaara mi ngi liggeel am nak pay te man dana la fay kon ab setam bu doge sun bir di wax li kon dana wara deglu ndigal top liggeel tay def lol kon nak ñu koy sante du ko gëreem
jël kaddu gëna tek ko ci kenn ko kon moy talajel nak buñ ko day wax ci biir Espagne ñu bari def na duñ ko laccé fi ba France ak fu ma doon international ta kaddu gogu sax mom la liggéey bobu international bëpp mom lañ ko jox kon señ talajel bismillah kaddu ga ngok barki borom Touba jërëjëf señ Touba ñi ngi siaré ñëpp wa xamaat di relation l'extérieur gëna amati mbekté moy fédération mi ban ko yoré bëgënu liggéey yalla daan wut nu daan liggéey tay lu dal ci sun kaw lo xamni aduna sépp gi ko soxla mënu ñu ko am moy juma yi tapi juma yi Seigne Touba ji ah wa daru salam lañ ko daan jox ba juma ji démé ba légui ab talibé musse su ko jox Seigne Muntaha baxé nu ne dañu am positif nu ñepp ku taw xamoo sa positif fu nekk bu leen défé ni no man Amérique bu leen défé ni no man Italie no man France kon nun positif bi nu yor ak lu reey li nu jox mo bo leen ci dimbali ni man nañ ko ñom la koy jox ngeen xamni kéré ban dajé bis bu jëk ba la lepp mat fièvre bi dugg nu am juroomi fan fièvre bi dugg def ñaari at kon buñ sëriñ bi dimbali won ban fa neex di yox yoxé fièvre bi dugg ben deureum duñ ko lijeenti waye dañu dajé rek lepp mat fièvre bi dugg ci aduna sepp kenn liggéey ñu def tépé nam ko bëgg won mu dal li ré ni yeen dina leen joxat benen liggéey di leen baye xel manam fi señ bi waxe dina leen joxat benen liggéey bu ñor xom dina wax señ bass ñun ñepp content mu joxat nu liggéey bo xamni 10 na 10 go xamni an ñun ñi bokk daayira yi ñi ngi nuyu nak señ jaga mi ak señ madlo ak ñi fi jëkkeer nek ak ñi fi nekkat legi ci liggéey bi waye tay ji mbekté mi na moy ñi ngeen fi gis daw leen gis kon nan xol ci tay te bayyi dembu xam nu ni doxé ma ngi soñu jëwri ni daayira yi ak ñi andal li tax ma leen di soñu nak ci li ñu yoré la waye amna nu liggey bu and ak kini liggey lo ren lim waxat te man mi yekati na wat na kaddu ci bir mbolo ma xamal len ni len di ngeen ñew ci riño de waxat waye yeen ñi doon joxe tegi yep ñu bari joxe wuñu ci tegi ñu ko daan joxe na ngeen songi won teppi bañ doli nu liggey da ngeen arrière te deg ngeen message yi lepp jall na deere ben bu ne wut ku dem ba Seigne Touba takal ak laxasay jox la lu musta jox kenn rew yeb beug ko ñu ma gën ko jox ri assane job mi taxaw na ci ay rew beug ko bokk ak ñun ñun dal non suñu liggéey señ ben ko jox ku ci barké lu ñu teyel la loolu bu leen ko baye na ngeen ko baye xel señ bi ñu jox ko mu ni li ngeen may doon jox di ma leen liggéey lu da ko yakamti waxna ko ci université biñ ko joxe xaalif bu leen ma beral waxat nako fi mais ren lim waxat mo gëna daw yaram té lolou dama taxaw ci bir mbolom ni li ñeen jëw ni yi wax leen tay téggu leen ku tégg nama ko wax lu bari xam ngeen ni liggéey Seigne Touba bi bu ngeen joxé won passé na fofu té Seigne bi lañ ko jox joxé won nañ ay sas nu dem Seigne bi ni li ma leen jox dama ñor muy sama liggéey bëpp ma leen ko joxaat wañi watal nu ci benn liggéey bu wañjéne kon nanu taxawaat fi xolaat li réunion bi liko waral ak liñ ci bëggal ba tax ñu am ko ci tay di sensibilité nit ñi mu daan yam Madrid nun wa Madrid ñuy tok rek ngeen di ñu fekk ci mais tay ji bi ñu ñëwé fi xamna ni Seigne Touba yokuna ñu ne yokuna tay njaga jëm mi Mamour Dia da ma kilo da am lo mi fi neen fu ne ba xéris de la frontière wuy ji ñun fay réjo mi ngi ni tok dekk buñu demul ci Espagne amul fi ñëw nañ fi la gouru ñaag gi réjo ci fi matla fo seeni yandu fi kon deere bu ne akako jite ñi nga lay wo gi moy amna Seigne Mbacke Ndiaye wax bala ngeena teunk 50 heures nako ñepp matal deere yep matal ko nu fab deere ak batal lepp bu liggey bi maté soxla wuno jël adéj ñi ngi soñ man ma ngi soñé ci lima yoré poste bi bis ni gi tay yeen ñepp deg na lu mat juroom ñaari nit kenn ku ne waxal ab dekkam ni dekoro ci li ñi def waye bo dekorul ci def amo solution amunu khalis liñ def favor biñ def nit ñi di takalaté nit ñi di leb am talibi Seigne Touba dañ fa di ñu yor di ko leblé yow li nga yor nga yobbu ko sa kër
han buñ len fayé baxna xam nga daayira bu yurut ben deureum ñalay tégal tégalul nga dem ñu xib xaj dem lepp ko liggéeyal ko señ tuba bu señ bi am dam ta amna ci ño xamni day sax su dañ yëk seen xaddi ko jox nañ len sante bu baax sante ñu doon taxaw te jëm ci kanam 50 heures yi nako daayira yépp matal addi ñepp matal ko nun liggéey bi matéenu fop addi jébbali lañ daan jébbali ñi ngi len ti ñaan ku fi mëna né 50 nañ ko matal 50 fi maté ñu duñu soxla laal daayira yi kon 50 da wara mat kuy kaas nak war am nga droit kaas kuy waxit war nga wax mo tañu sensibilité réunion yi ngeen diko fekke kanam yu bes yi fi ñew di yaatu wad liggéey yalla gëna jëm kanam señ tuba gëna ci fana ñu del ci wat nak touti ci bi ngeen nu yonne ci serigne mam mor murtala mak serigne mbacke ndjay ngeen daggal ñu ay bé ñu and fekk ko italie mu sagal nu sagal espagne akiru nu fop serigne mbacke ndjay mi nga xam moy sun jeewrin tek ko fu kawé lu mbolo ma xam ñepp wa italie xam ni ñun ñi tek nañ ci sun kaw fo xam la dañ fa tek ñun ñaan ko ni ko ñun de dañu bëgg na ñew ba xam di nga fa mëna ñew ndit mu ni serigne mbacke su ngeen démé ta gattal ko bu doon fukki fan ngeen def ko ma am dekk bu ne ñaari fan noppalu ndax baral lu may liggéey dina ko def waye ci seen ndigal ak yeen ngeen diko soppi dekk bu ngeen ko def mais yoon fekk na boba secrétaire yi bind ngeen ba xaj dekk bi ñi ngi may yeen nga may degg bu ko fi ayé tay ndax mag la bo legi nako fi ayé kon loolu nañ ci continuer waye bin ko defé ci ndigalam bañ def juroomi dekk dafa am lo xamni échec la nañ ko baye xel ndax jeewrini bu ndé ben Seigne Touba Seigne Mamadou ben yor liguey Seigne Murtala deuk bu mu demul nga téssé addiyé yonné wo kenn siaré wo lolou buñ ci dé def day melni dañay arrière ngir wala buñ tudé maté deuk bu mëna ayé bu ko laguru ña ayé wa Madrid nañ jël seen addé buñ doon yebal baye mort tambi de képp mu ñew jox ko ni ko ma no ñewul wa Madrid Seigne bi xolam dina gën defat nit ñi ma nga fañ nekkat waye su féké tay ji dañuy juroomi deuk ko ayé juroomi deuk do nga yam seen ngal kenn fék ci wulén kenn siaré la wul lolou duxulul fédération nañ ci baye xel buñ ko amate fenen ndax mi ngi ñew ku ko mëna ayé ñun nokoy jox señ bi yoxewul neena joxewul ndigal kenn muy wax naan señ bi neena yeen ñi mi fekk ci lim ci xalaat dal moy distance bi dimbul leen ma ci distance bi loolu la waxat señ mbacke ñeñ tuat loolu nañ ci baye xel soye bi itam bu ñewé italie buñ démé ba man ko ci boole neena bu joggé dina fi jall ci wat bu démé yoxat liggéey señ bi ko wax chain bi bu duggé italie ndax fi ne dina téla duggu italie ren ci mebi suko su paré su ngeen ko soxla mu jall fi bu démé dem cienen liggéey kon lool lay waxat ci mom mu ñëwaat ci serigne bass abdou khadir mi fi ñëw nañ koy xolé serigne touba da tax ñukoy xolé moy porte parole ci mom la jëk bam ko commencé gul kenn commencé ko sansam la serigne bara ko jox serigne cheikh matilay wax ci lu reey kon mourid bu len nako baye xel te baye xel jamono ji nit ñuy baye xel kuy fonk serigne murtala war nga serigne muntaha war nga ko meuna fonk ndax dafa bok ci serigne touba ñu jox ko kaddu mourid serigne cheikh matilay nak non na moy beutam moy tankam moy len ñew na fi espagne tanal nako ñew dekk yam fa am sans dem na fa dekk yi dess itam ñaka jégué ji lu melni canaria amna ñu siaré way dal ñi ngi gattal fofu di soñné at mi ñew nga la way ma ngi ñaan ñep dayri nañ dajale seeni tek way nañ matal sasi ñu agale liggey bi boole ñaar yep man na nek su nekkul nak mu ngeen ko joxewul nak ba 50 mat ba meuna liggey agale liggey bi serign bi duñu soñ ni andi len liggey bi nuy xoli beut waxna jiwrin yep ya dajewon mbak serign mbak ñay tok man len yeen ñep ken tegu fi ñun ñep ben dekk bu liggey la wara liggey ci sasi yi jofulul nga xam nañ espagne seen pasteur bo agge ci ñi ci dekk bu ne sa jeewrin ba agge ci nit ñi joxe xaliss nit ñi mom ñeme nañ Seigne Touba ñeme nañu joxe kon nay ag ci ñom ñu ne jox xaliss bi bi yon nak na sasi mat 50 du defal keur Seigne Touba gi mu mat nu jeebule adde yi yalla na Seigne Touba defal nu wër ak katan di siaré mak ñu bax ñi nga xamni Alhadji Abdou Ndiaye mi bu doon bëgg adina il canaria la mu jité kon du ñew fi ba dagat bi di fi ñew mam dam kharilo mam dam Mustapha Karim mi nga seet ni amerika ak daayira liko fi yalla defal ci daayira mu fekke ko barna mag mu fi fekkiwul seigne assane mi fuñu wote mu ñew fa seigne mor tambidou mi dañ ko yeureum sax bam sosé ba légui bari na ñu fi jitt won federation bi avant mom bañ leen wacce dañu tok lank ñewatuñ kon ñoña dara ja tax ñu ñew waxuma kenn waye mi ngi ni bu wéré dina jog su wéru dina jog té dañ ko joxon
fédération bi mi liggéey ñu waccé ko jere gene jëf jël micro addu bi dal fi nañ ko tej mu jeex ñu bok ci déggo ci genn kaddu ndax dañu continue ndan def wala dañu berli berli loolu lañ wax ñu leen ci bi la ci social bi assalamu alaykum wa rahmatullah xamna dana gatt baag ci lool ndax liñ ci waro tontu melni ñi jitu genn wal gi wax nañ ko muy ñaari liggéey benn bi moy liggéeyu kër deru marnaan gi ak ziaré sëriñ bi melni ñi ëpp na ci leen d'accordone moy ñuy continue ci liggéey sëriñ Touba bi melni na kon ñaari dëkk wala bon benn la fi dégg muy wa Galicia melni na dañu joxe seen verset ne ñoom buñ sañoon li ñuy jébalé ñukoy jébalé sëriñ bi fofu nak la joon na leen fi ndax dañu dëkkurul ci jël ci liggéey bi def ko ci kër deru marnaan gi wala ñom dañu bëgg ñu leen jébal directement loolu mom nan ñu ci gën andi ak léral ñaaral bi tamit moy walu information yi dama na duma ci wax sax ndax waxuma la sax jall gi mi jall waye man personnellement rek dama jëlat sama numéro téléphone ci suuf di wo ay kilifa yo xamné damay japp né duñ ci bayyi xel ba ci señ Momadou Sow mi ma ngum dañuy déggo ci lu bari ragal naane fi wuruñu fuma dikk sax di wax ay information wa Australiaas señ mam dam lu ci nekk kon duutuma ci waxati melni nek togon fi dina ñom information yu jëlul ci ñom kon lool señ mam dam lo ma ngi tok jëwriñ la damay ñaan nak dëkk yi nga xey ñoo joxe seeni nit bu information yu dul jall ci ñom nañ jël yeneen tour dolli ci ba information yu di gëna yaatu ndax heure buñ musñu fe jël benn dogal bo xamne jël li wuñ ko ci groupe bu ndaw bi jall ko ci groupe mag bi wañu ko man sama jëm bop damay jëlat sama téléphone yalla xamna ko di wawat kilifa yi ci suuf di en ko leral kon walu information waxatuñ ko mom bu fekkante ni yow dan la yoni gi moy sa numéro nga ci biir te lo deg do ko wax sa wa dekk lolu kon bu tagge ci yow tagge way teggul information yi nañ ci bayyi xel bu baax information yi mom ma ngi jall dama ci xulo sax leg ndax leg nit deedul information nga gis kendo addu ñu neway addu may dugg naan yeen di nit ki bu amé ndigal ba diko joxé war ngeen la mëna dugg wax né donte da ngay bind sax né ko jëre jëf xamal né ko di nga wax dugg na sama nopp kon information yu ma ngi jall bu baaxa baaxa baax dang koy bayyi xel ku neeku ci groupe bi te amoko ci nek nak ñuko wax ñu duggal la ko ci ndax dafa war di jall nak information yi ndax moy li gëna am solo na information yi jall ba nit ñi déggo man nak man sama engagement bop man ndax dama ci am xaal comme ñepp wallahi bu fekkonté dañ na ñëkëti 100 millions def ko ci kër deru marnaan gi moma ngeel ma yëkëti 1 million jox ko señ Muntaha ndax ñun lé mo suñu digal ñun señ Bey Fallo def ñu digaloon né nit ki day fokus ab serignam joxañ ñako ndigal la nga fe dem fa neena bu ko xébé ba moy ko kako yit añ bliké du ko fekk man japp na ñun fédération bu Espagne li ñu jox señ Muntaha buñ ko mëna baña joxe sax mo gën def ko ci kër señ Touba gi man fofu la toll man sama xalat bop nak lay wax man ndax nit la comme ñep damay am yek jek waye lool sa ciobaray bop la waye ndigal la moy lim la jëflo lool nga wara jëf te man fofu la nek man kon nak jëwriñ yep ku ci d'accord nak xamne d'accord ku ci dekkul ba lu ñu fay joggé mu wax ne dekkoruma ci ñu xol ban solution lay d'accord mom waye ñun ñi ëpp mom fofu lañ d'accord ñun bu dé ci walu 50 euro ye bëgg AF dong mo tax ñu def ko kon lool waxon nañ ko jëwriñ ju nek bo agge nang ko jotil sa ñooñ te information yi nay jall audio bu duggati nga xamni information yi wacce ko ci sa groupe ñooñu diglu ko ndax ñi ko fi jallale du am ak jot du mëna wax man bañnak ba sama audio dama naan gën ga bari du ma minute lay doon wala minute ay seconde ndax audio yi bu guddé kën diko diglu kon gatt gi te fasu mo gën guddu gi te fasu wut kon nay jallale audio yi ci biir li señ Talle mi doon wax ci walu ngalu señ Mamour gi lool da nga ci dikkat barki dem mu yone na ca mom kama yone ca mom bam deme lam ko wax daf ne ko buñ deme luñ teunk nan mako ma fekk ci len ci bu fekkenti ne joge Italy gi ñew Espagne mo gën ci ñom ma fekk ci len ci lool nang kon dess na ci ñun bu noppé teunk ko ma ngi baaw lox ni po salam waye man dana ci sanni ay cadeau ci contante bo xale def na ko ci jëbule reen bi def na ni bu reen bi musta am li waral lolu nit da daan joge Kaolack wala mu joge Dakar wala Matam wala Lugo manam xey fajar ñew fa ba 6h wala 7h lu lek du nan ren ci bopam nak
fédération bi ana dem ci keur Serigne Touba gi nga xamne mom Serigne bi liggéeyal yandu fa togg fa agn fa ñi ñepp safonté muy xéewal go xamne dafa yéme ki nga xamne mo yoron xéetu xéewal diko saytu fallu kan mi la ñi ni mo topto lepp waaw xéewal man xéewal rek la ci lay dund man waaw man ndawal mom dama ko bëgg nar la man ndawal dama ko bëgg kon ñu xamne xéel balé ñi ngi dox mu melna sax buñ ko gisaté kon dafa melna kër gogé nun noko mom mom gu tolna at mané buñu jëbulé fala ni yandu def li suñu berné señ bi waxna ben heure lay man na am sax señ bi fekkuna fa lañ gor gor luat kon dal ma ngi délo kaddu gi jërë ngeen jëf ngir ñu xam xamna sax limay bëgg wax ni yeena ma gëna xam Serigne Touba nima leen ko waxé won sank ci sama biir kaddu muy mag ñu yagat dox ci yoon wi te juddu wuñ ñu juddu ba mag fi fekk leen ci ñëwaat andaat ak yeen te taxut ngeen tek seen laxasay mu melne dañuy indi tuuti rek leral ci li nga xamne ñing koy wax ci liggéeyu Serigne bi muy addé ji ak manam liggéey bi nga xamne mom lañu Serigne Touba jox Espagne dong du extérieur terbi Serigne Touba yi nekk ñu Espagne dong waxon na leen ko trebe xa waxat leen ko fi moy Cheikh Moustapha Karim dey fekkewuma ay jamono fekkewuma sax jamono Seigne Fall waye kon muy luñ ma net li ma deggu ndax nopam ak borom mba ñu bind ko ma gis ko Cheikh Moustapha da amon ful la jutal ne daf daan def kum jox ndigal li feek noppi wo ci lola wala defoko du la joxat lenen buy digle wat sax bu la ci seené dalay fotosu ba nga ñew mun la lama la joxone defo goko demal ba def ko ba pare doga ñew Cheikh Moustapha Karim nga xamne tay kuy liggeel Serigne Touba ci kawam ngay tek ndax gannaaw Serigne Touba rek mom rek mo fi taxawalat li fi nekkon te ba legi ku tek ci kaw Cheikh Moustapha ngay tek motax daru ko dus am doole mu melna kon gundon sakku addiye ji ñu jël diko jox Cheikh Moustapha ñoy tann bëgguk Serigne bi di ngir joxe addiye far Serigne bi na la kay liggeel ma Seigne Sa Dien bi Seigne Touba nek ndjereem daf doon dak beuguk Seigne bi ci defal ko keur gi ñaari buntu kesse limay wax ni xam ngeen ko bax sakket keur gi xat bam def ñaari buntu fekk Seigne bi fa duggu ñeen fukki gudd yoy mu daan duggu ak ben xalwa bi Seigne bi genee fekk mu defar ko lepp bam nek ñaari buntu mu lajte ñu ne ko li de Seigne Sa Dien nako def mu ne nañ mako wol mu wo ko mu ñew muneko isa li nga def keur gi lo djublu muneko na mbacke dak sax beug rek muneko fa nga tambule won fetagn tambule wat fa teppi bam jeex tak Seigne Sa Dien diko teppi di joy Seigne bi laaj ko ndax dala nakari muneko dedet lima jappone sax beug la rek mo taxone ma diko def waye teppi gi moma gëna neex defar gi mu teppi ko bam am abdir Serigne bi woowat ko mu ñew muneko dama bëgg fetagn la ma keur gi xat nga fétal ñamako ay nga fétal mako wéñ moy fétañ wéñ ci jamono yoy moy bordage waaw señ bi bordage ko ci liggéey bu gaaw jant bimu paré bis bimu paré ci timis gi señ Touba julli timis bala muy julli ge ci le wër kër gi bimu joggi ci kër gi buntu kër gi nim daan def di dox ci biir kër gi xër bu mu romb es xër bobu moy sabbal señ Touba diko wax naan ko mbacké bul faté Aïcha xeris xeri weñ yi te sakete weñ yi ñoy sabbal Serigne Touba diko wax naan ko mbacke bul faté Aïcha kon ñun bu señ Muntaha jëlé ndigal jox ñuko ci ñu war ko liggéel ñun waratu ñu wona sax joxé té dépense suñu kër wallahi lahasim te bariwul señ mbacke wax nako légui daf ma yub fu sori muy señ Mbaye Fallo nga xamné képp ku dégg buntu kër señ do rosal dégg nga ko daf daan wax Seigne Cheikh Mbacké bu ko ma sa jox ndigal bu paré day génné wat lu doon jox ko ne ko Mbacké li mala ko neexale ngir nga joxat ma ndigal bu diké ci tawlibi ni le neen ndax xam ngeen ndigalal Seigne Touba nu wara mel ci tawlibi mi ngi melne fas wo yew diko xonté pep yeug gami yeug bopam non la ndigal di def ci tawlibi ndigalal serignam kon nan xamné liggéey bi ni dañ ko wara songu te dañ ko wara matal waye jëm ci délu ginaaw mom gatcha la ta ku ci délu ginaaw nak da ngay délu ginaaw ba faaw li ma leni wax nak ren ji lama dal ci siar bi may ma tour rek siaru Seigne Muntaha bi ren siar nañ Seigne Muntaha ba joge fa sama beut bi tegi wut ci mom bousé wuma Seigne Mbacké nga né rokk ba ma togon joge wuma fa fala tok yor sama couvre def na fa ñaari junni salatu ala nabi yene yol bi Cheikh Muhammadul Muntaha
ciaré wu mako joxumako loxo xolou bako gisumako ba dem ñibi joge wat fa dem daru njay aljuma kérok bi may wara ñew talata aljuma ma ñew julli ba paré di julli ci aljuma jitu aljuma ji ñew ciaré barab yépp ba dik ba tok wara julli dik ciaré ni xaram dem ciaré sama turundo ta tag ko dik tassé ak cheikh mohammedul muntaha muy duggu ci wallahi alazim li ma leni wax ni suma ci waré ben bat fi fi jëlaleen ma fi waaw dama jakarlo mom muy ñew manako mbacké duma la nuyu dé ci sama xel ndax dama ñew ba sa biir kër bëgg la ciaré mënuma la gess nga dik fi ñuy tassé duma la nuyu sax bi may xalaat lool sama xel bi xalaat bi daan rek señ muntaha daf na ci gëd xol ma sama digënté ak mom mutu sax 1 mètre manako don teul bi señ touba rek la bëgg ëlëk fu ma mëna nekk rek suma mëna ré moy señ touba rek na faatu nañu xamné manam lu nuy fuylo lu nuy yëkëti fi ak fa nu jëm moy jëfë ndigalal señ touba kon nan songu ligéy bi ta nak señ salihu dana won dana dem suma leen jito suma leen gisut damay wañ ko tassé ak yeen suma leen gisutut dana leen dabsi lolou la señ salihu waxon wiido yaang fi yeen ñepp déggé cheikh muntaha kérok bimu togué daf ne ku dem ma dem ku dimul ma dem kon kenn ku ne yaay waaj wut pass bu mat sekk parce yeene ligël señ touba top ci ginaaw ku ko defut mu dem balaf wa salaamu alaykum wa rahmatullah jeexul du ñew no nga duubal señ touba bu baax ni duubal mbolom yi yépp xamna liñ ci waxale dañ ci wax ci ndigalul jeewrin di jéggul mbolom ndax xeyna jël kaddu yu bari sax amul solo waye dafa doon liggéey bo xamni ni nit lu munta gennu lu nek day jima wax ci la koy defar fofu rek lañuy wax barke Seigne Touba ñu jim ñoo dekk manam fédération bi dañ ci fassiyene genn ta doono fassiyene muy dox kon buñu gisé lu koy doxal dañ koy wax waye buñu gisé lu koy galankor dañ koy wax señ bi mënu ñoo dem ci mbolay deer yi fi nek yépp ñu naan leen Espagne yépp 11 millions lañu jox Seigne Muntaha lool bok na ci li soxé keuruk daru marnan gi genn di wax barke Seigne Touba dañu wara am yitté ju tollu ni mëna joxé 70 millions ba paré génné 70 millions naan ñi ngi défarat kër gi té du wuté ak dara liñ wara yobbu ci ligéy bi lool dafa laaj yitté manam ñi jité mbolo yi maam ñu def ko muy seen yitté ni xamni Cheikh Moustapha mo jox naka légui Seigne Touba dafa ñoo jox ndigal ñu bokk ko mbokk talibé ñaata mouride ñoo nekk ci réew mi wara ligéel Seigne Touba kon bu féké ni ñu wara tënké ligéy bi tënké nañ ko doxé ko man dama japp ni wallahi alazim ay 70 millions 100 millions yi par année xaju ci fédération bu Espagne gi bañu jël addu jo xam dañ ko dajalé bo gisé ma diko wax nak manam waxuma ko en tant que Seigne Touba dama ko waxale mbolum bari ndax ñu bari ci série deuy rek fimné ni buñu leen ko waxe buñu leen ko wax dañu am jafé yeen nga nan 50 euro yi gaay laaj manam li tax ni 50 euro yi duma la ñew ñom dañu am jafé laaj nit ñi da ngay laaj nit tay ji li nga laaj mbolo ñu ne la Galicia joxe nañ 2 millions Madrid joxe nañ 1 million ñu tay ñu joxe nañ 52 millions jox Seigne Muntaha 11 millions so del soate ci mbolo mi nga bokkal liggéey bi di ko wax ni 11 millions lañu jëblé 52 millions kan la ci def dañ ko def ci liggéey ba ben nan ana adiyé di ngeen ñu doon laaj ñun tam jëmon ci liggéey ba di ngeen ko ca di wut wala da mudu bu fekke matul nak li war moy ngeen delu ci mbolo mi ni ñu li ngeen ñu joxone matul te muñ ta def liggéey bi te muñ ñoo taxaw su ko defé ñu soñi ci liggéey bi xamna li ci dess suñu jëwri neen señ medul dañ nañ ci dajé waat mbolo mi comme yëfi mbolo la buñ ci waxtane te mbolo bañ am ci dégg inshallah rabbi du doga jëbulé kaddu gum soob yalla jërëjëf ah señ Barra Diop mi bo walé kën déggul mu yëkëti kaddu di wax ndax day bayfal mom ndigal ni wéri ndigal lu tolli bari mi ngi dégg rek di deglu parce que kon kako yebal nak mom la ñëwé kenn ku ne xamné Barra Diop bu nekk ci mbolo tolli bari do toy tok ben place rek rawatal mom ni nga xani bayfal kon señ Barra nan la jox kaddu gi yeu nga xani yaay bayfal bi assalamu alaykum wa rahmatullah mbokki talube yi seen mbokum talube Barra Diop bayfal mi ngi len di nuyu di len siar di jital ci nuyu bek siar bi sunu sang bu tedd bi ñu dendal di mam Balla Mbacke nga xamne mo fi tok toka yu serigne bi ñong lay siar bu baax tek ci jawrini liggey bi serigne mbacke ñong lay siar baax ñay dila jaajeufal bu baakha baakha baax ci liggey bu rafet bi nga xamantene yaang koy liggeyal Serigne Touba fi ci Espagne di ci tek sunu magi talube yi bay mor tambedu bay abdou ñong lay nuyu di len siar bu baakha baakha baax
serigne mam damlo serigne assane khidma ñong lay jaajeufal bu baaxa baax ci liggey bi nga xamantene yang koy defal mouride yeb ci jumaay serigne touba ji nga xamantene kemunu luko gëna kawé baye ndaga ñong lay nuyu dila siyar dila jaajeufal bu baaxa baaxa baax xamna sama jeewrin ji taala mom kula nawla xamna amna lum xam ci yow sama magi bop jele nak joge bu Burgos ñong koy nuyu diko siyar bu baaxa baax joge joxena 1 million lan moko waral Madrid day defar keur Serigne Touba bo xamne wa Espagne gep ko bok keur ga liñ ci def digënté daw ak daw jéek digënté Covid ba ak légui ëpp na 25 000 euros astaghfirullah non ay 18 000 la normalement da am li ci téggé waat moy taxi ak yoy ba mat lolu mais liñ ci def ci keur gi 18 000 euros la lolu mo waral ñu djébelé 1 million lolu nak mo répété waat ba Touba ndigalul Serigne Touba jolé muy défarlu keur Serigne Touba ga mo waral 11 million yiñ djébel Serigne Muntaha ab liggéey mënta andak ci jamono ju nakari ji nga xamné fukki mouride yo dajalé djuroom ñaari mouride ya bo laajé ñolay jox ñatt ya mom lu mu neew mom dinañ roccé ko duñ joxé dara kon nak ay 70 millions ay 80 millions duy tiaxan mëne suko bolé yëkëti waat yenen 70 millions wala 60 millions diko jox Serigne Muntaha nan waxante deug kenn ku ci ne sepp dekk la fa nek xam nga ko Serigne Mbacke Ndiaye mi li muy wax moko gëna xam fop ne nit ñi mënu no wañi 80 millions def ko ci kër wala 70 millions wañi ko waat di jiraat yenen 70 millions diko jox Serigne Muntaha liggéey bi benn la doom adam yi benn lan talibé yi benn lan nan am fulla ci sunu bop buñu sëriñ bi sasé ñu bay sas wawa lu ci def ñu jox ko ko wax ak nit ñi nak nit ki bu féké bang koy wax ne ko jox ma ñaari yoon yow yéné liggéey ñaari liggéey nga amon wayé nak mëno liggéey ñaari liggéey nga bolé lang ko lajoon lepp défal ko ko ci Serigne Touba li baxul dal moy lek yi xaalisu sëriñ bi mouride yi dajalé nga jaarale ko fu mu wërta jaar lool rek moy li nga xamantene mo amul solo waye luñ la jox nga liggeyal ko Serigne Touba leral ko mu leer nañ lolu ñew fekk ñu fi ci Touba La Corunya amul fi liggey bi nga xamne muy liggey Serigne Touba di liggey bu am solo ñi ci ñen ci am contenté ak mbekté di xamne lu am solo la liggey bu am solo la doné donté amna ay yiss yata jaar né yoyep mok liggey bi ñoo and kon ñi ngi leen di jaajeufal bu baax di leen sant leen wax né wax de Yalla amnañ bekté ak contenté lol ci téway bi nga xamné ni mbokk talibé yi jogé nañ fu sori ak seenu ciona de Yalla xamné né Corunya Espagne dëkk yi soranté nañ lol amna ñu xam ñi big lañ jogé fiñ jogé ba aksi fi muy ay kilomètre yu bari né lol yépp liggéey Serigne Touba jar nako ñi ñaan dajé sék ngeureumal Serigne bi di wax né amnañ contenté ak bekté lol ci fédération bi nga xamné ni suñu bokk talib ñu saxal liggéey Serigne Touba ndax biñ di réunion biñ jotté ci né réunion bi dañ ko wara amal fi ci Galicia seen xel ñomit japp né war nañ ko mëna def fi Corunya kon lolit ñu nit wa Corunya ñi ci am bekté ak contenté lol kon tiant ci bir tiant la rek ñom ñu jël tiant yi diko jaarale ci jëwri ni fédération bi Galicia ñomit ñu jëttul ñuko wa fédération Espagne jëpp kon kaddu yi tiant la won rek ginaaw lolou wéy aussi amna ab laaj aussi bu mo bëggona laaj xamna lolou ci wa secrétariat bi la ou fédération Espagne ñom xamna né xeyna peut-être dinañ ma ci mëna tontu muy lu jëm ci walu sifu fédération bi ma doon laaj ndax ñom ñi xalaat am nañ xalaat fédération bi ñi am ab xalaat bo xamné ni war ñu koy xalaat wala liggéey bu yo xamné ci kanam comme ñi koy dogo fif mi ñi koy dogo am ni ku sa dañu nek ci réew mo xamné réew nasran la ñom danaka donté mom duñ xam luy njar ñi daayira mais ñun xam nañ ko te ñu japp ne ma japp ne manam it liggéey Serigne Touba bi
it señ fagul lañu lu bari fi te it sif bi man japp na ne it dama japp ne war nañu mëna li señ ak fi ci rew mit war nañ ko fe mëna am liguel señ Touba may japp ne ndax ci bir statut fédération ndax critère yi ci activité yi ndax programme lañu ci programmé lu jëm ci walu liguey bo xamni li na dina ci digënté nak ci ñi fi nekkal fi nasranti lo xamni dina mëna dañu mëna jël lo xam dina ci mëna liggéeyal señ bi donte xam nañ né daayira mom liko taxaju moy liggéeyal señ Touba té it ci suñ ñak lañ ko wara défé mais dafa am lo xamni buñ ko mëne amit té mëna ñoo jël té mëna sey liggéeyal señ bi té señ fagul ñuko it lu wara mëna nekk la may japp né ndax may laaj ndax loolu ñi ci yéne ci xalaat pour lo xamné ni comme go xamné dinañu mëna jariñ lo xamni aussi comme bo xolé danaka señ bi ñu liñ koy lim ñuy liggéeylo lu jëm ci walu manam lepp ci dëkk bi la jëm Touba la jëmat rek bu dé walu addiyé yit lepp ci Touba la koy defaat waaw kon ma japp né manam ay bo xolé danaka amna ay kurel bari juddi ci Touba yu dem ni ay khidmatul khadim ak khadimatul khidmat ak Touba ci kanam ak yoy yëpp fu nekk ni kurel yo wax dañu judd pour liggéey señ Touba té lepp ci dëkk bi lañ koy def may japp né aussi ndax fédération bi momit ñi xalaat comme amnañ sif ci bir sif bobu amna lo xamni war nañu mëna jëri ci comme lo xamni ni dinañ ci mëna liggéey señ bi lo xamni dina mëna joggé fi doté day mëna jaar ci kurel yoy ñi mëna sék liggéey bi lo xam dina mëna jëri tabbi bi Touba lool ab laaj la won rek mëna wonna lañ ko laaj bu xam ñi xam ñoo sék walu secrétariat bi ci walu di sante wa fédération galicia bi di sante daire la Corunia rawati na soxna yek ñep kon wax deug yalla ñoo ngi yëkëti kaddu sante jëmelo ci bolom yep di toubal mbolom yep nak di toubal mbolom yep di xamne liggéey señ Touba rek mo ñor te ñoo ngi ñaan yalla ci faatu ñun ñep te njaboot gi tamit yalla bu ci dara genn señ Touba te barke xassibe ñoo ngi koy ñaan di saku sun waju yi ak sun señ ci seel ci ñu ñaanal ñu lool dara bu mu genn señ Touba ñun ñep señ Touba rek waaw on señ Touba ñoo ngi koy dagaan diko dogu ci barke mam ci xanta yalla nañ ko am señ Touba rek lañ bëgg mom rek lañu liggéey ñun mbolom yep waaw kon inshallah rabbi de ñun amuñu xam xamuñu dara wante de fas nañu yene fuñu diri ñu and fa ngir liggéey señ Touba bi jëm sa kanam te loolu ñongi soñat jëwriñ mu gëñu sé soñu takal baati suñu jëwriñ joxan nañu suñu bop yeen ñaari jëwriñ ngeen yeneñ ñu mëna liggéey señ Touba ngir liñ bëggal señ Touba ñu mën ko am ci espace loolu rek lañ bëgg bëgguñu leneen ñun ñëpp ci gënë kurel la ñongi ñaan ñun ñi nga xamne doxuñu ba kurel yi mëna doon ben ngeen ñaan ñu dox ba kurel yi doon ben xati de muñ ta dem fédération de ñun ñu neen la ñoo ngi koy tax ngeen ñukoy ñaan ginaaw loolu ñu ñëw ci sif bi biñ ci joté même pas yagagut compte bi demi ci une heure lañ ko am biñ ko amé tamit lañ ko tabal ci daayira bi ne kuy ñëw na nga duggal sa xaar ci compte sax loolu lañ waxoon ba ku naan Grégory nga xamné mom général dal la nek ñun Catalogne la nek amna yeen junta ngeen di wax mais ñun général dal biñ ko amé rek dama ko woné ko ñun dé da ñu am fédération Espagne am nañ sif almanayu safiu agua calmada légui nak am lepp na dama bëggoon man nga léral ma lan ci manam mais ci biir charte yi teunk nañ ci lu bari ci ni activité yo xamne and nañ ko wa secrétariat surtout Seigne Moustapha Mbay ki nekk ci Almeria Mbay Diouf ñu yokkat ci lu bari yo xamne biñ duggé ci état ba gis ko dañ ci yokkat ay avantage yu bari man nañ ko am ma wo Grégory nga xamne mo yoré association Tarogonay man ko dama bëggoon nga wax ñu lan lan mëna am ñun ak fa lan mëna jëm mu jox ma rendez-vous le 29 midi demi ci kër Seigne Touba né dina and ak technico ñew fa ñun ñu tok ma laaj ko en tant que luñ ci mëna jariño bu boba tamit luñ ci am den ko yobbu secrétariat andil len ko lool mom def nañ ko cita bi sonnon nañ parce que kilifa la mais mu dinañu accepter sa bu leer sa mom moy ñew fekk ñu kër Seigne Touba gi nek salon kon fofu lañ ci toll lepp luñ fa am rek den ko andil mbolon ante dal ñong leen di ñaan yalla ñong leen jëri dañuy sa jëlat ay cant rek ci tour fédération bi diko tek ci loxol fédération ba galicia bi cant go xamne su xol lañ ko tibbe bi may doora ñew ci suba waxon naane ni ngeen ñu téro rek doyna sekk ndax gan mom teranga te wax deug yalla biñ fi ñewé ba neugani lepp lu war ci gan def ngeen ko ba def lo xamne ëppuna ci waye nak képp ku jongi jëm Seigne Touba ñëw ci yow bo doon reuy gëlem tambalé ñun ba gëlem
mëno jot akam ku ñew ci ngir jëm Seigne Touba loko defal rek yello nako waye nak ndokk ba ngeen ko xamé ba def ko kon kon nak ñoo ngi santu fédération Galicia bi yépp buñ limé duñ matal waye ñu jël cient gi diko tek ci loxol jeurign yi ñu jottal ñu ko ci daayira yépp ñu bayyi leen xel nañ ci leen fi teunk Rasoul Traoré ne keur deur marna ci 50 euro yi ñeen ko yaatal bam yaatu ba balañu ag magal liñ sartonté ak ñay liggéey yu mën ko ko jéggal su xol sét na guuy su xel gën na dalit ndax li rek moy li am solo amna ko ko wax sank dañu joggé ci ay dëkk yu fassanté ko Alhadji Abdou Diaye mi di suñu wayjur ma ngi joggé ba Tenerife jël avion fanan ci dembu té day gontal wala mu xiyat yendu wat ci all bi buñ ko xolé rek luñ ci def rek xépp ko kon melne na am nañu joggé fu sore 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 baye mor mi toga yeen bi ngeen di gis ni yalla sédal na ko ne du ak wéram waye namu liggéey Serigne Touba jaral na ko lu ne kérok biñ jappé réunion bi lama woné ma man dana dem man ka baye mor toga yeen muy dama jël train bu gaaw bi non la ko waxé abiyul mu jël kon nañ fofu mom na préféré sax bu noppé lu way man ngir jëm Serigne Touba ñu dajalel ko ko jox édé Serigne Touba ndax yello na ko dafa jël avion té dafa fay té lool ñun la waron kon ñun goné yi bu ndiké kon luñ def rek xém nañ ko Serigne Mame Balla Mbacké mi di kilifa bayyi yitém yépp ñew téw kon ñun luñ ko gorlu doyut ñoo ngi jéggulu bu baax ci lu fi am té rëccu ñu rek ñoo ngi koy jéggulu doomu adamé kessé lan dañuy xey di ndéké bu an joté dañuy añ kon lég lég ñu joomit du wañi dara waye ñoo ngi koy tuup kon nañ Serigne Bara Diop bo mëne jog rek ñu dajalé ade Serigne Baye Morta Mbédumi ngir jëmm Cheikhul Khadim bu noppé jox Serigne Mame Balla Mbacké mu ñaan Allah bismillah barkab Serigne Daru ñoo ngi xara di amuk cyant bu aku contente bu xane amna tambal te mu yemu kay ndax man dama nan Baye Abdou Ndiaye mi sun kilifa gi fum tok rek ñun amatuñ fa kaddu ay day ñaan Serigne Touba yagal suñu kanam yag Baye Mor Tambe du mi togaay bi nak bo gisee rek ni faral di waxe rek am mag dafa maddi sa kanal xamna dama lay ci ñaan du melen ña top sa ginaaw de len door ay yat ñu man di din ndax ñu man la noppal ci barkep Serigne Daru yag Baye Mor rek ñi di ndax ñu tali mbir bi ñun ñoko wara dox de yeen gatcha ngalam benen bi may ki timi damay ñaan comme li Serigne Touba wax da am ay chief amna te tol nañ fo xamanteni yoonu mouride bi dama nan biir europe bi rek limi melni duggu ju xay dama ci andi app system rek muy lu melni iska ku melni Serigne Mbacké mi wala lu melni di ag ba ci Serigne Bassak Serigne Mamor ba ci Serigne ba ñuy créer comme niko Serigne Moussa done ki poser légui rek dañu wara man dem am sun banku bop c'est une proposition té war nañ jëma do xolal Touba ji karam fi ton ni som bi mo ram han ma ngi jéggul dama ki pour ki rek pour ñu man am sun banku bo xane duñ ci ki dal lepp bir Touba la lepp bir Mourgui lay doon benen biet comme daf ci bari société ñi défar dañuy dem lepp luñ ci défar day durer 1 an 2 ans mu yaq ba ci Touba ji karam ce tour dama leen kay proposer Serigne Malick Dieng il faut ñu dé xol ndax bo né keuruk daru manam bi yagut xol liñ fi financement ci xayta xol duraru dara yépp dañ alfa ayé lu ci bare bare képp ko xamne man nga ci dox lo xamne lu kawé kawé ndortu ñu gën ci posé di xol bax fi ñi duggal suñu même boudé lu cher lay doon sax waye né do xal lu dural la doon Abbaye Fall ñen di bénn cher rek ci señ Diop mi li wax ni manam ay talibé señ Touba mo leen di bolé wallahi asim magalu señ Bass Alcorane gi mo ngi ni légui la fi jog kenn bokku fum joge Mbaye Fall waw Mbacké ngi ni top motax lu ci bare bare rek ay talibé suñu borom mo leen di bolé fan lañ dajé ci keur señ Bass Alcorane ci sama badjan barki dem mo ndia lañ ko taggé motax il faut ñun ñi wala ñu sax ñepp defal ko ñaan Baye Abdou nak nga ngi jéggul dal dé ziar té ñaan képp ko xané ñew nga rek yalla la señ Touba téel bop ma nga délu wat ci barké señ Daru señ Ibrahim baw kay Ibrahim baw manam balañu tej jotaay bi nañ tok ngir jëm Serigne Touba balañu tej jotaay bi da ngeen ni leggib Serigne Touba moñu fënt ci keuruk Serigne Touba gu ñi bu ñu joxub leggé bala jotaay bétas nañ genn 500 euros ñaar fukki mu rutam juroom ku nekk 20 euros
muy 500 euro ñu def ko ci liggéey bi ñuy wax ni dañ ko tambal bismillah mo mat 500 euro bismillah ñaar ko juro mo mat 500 euro Bismillah. Bismillah amna mat 500 euro yi ñaar ñew ay faal ñaar mo ci def da ñaari mourid ñaari mourid la soxna mu mat ñaar mourid ko te man xassa ñaar mourid la man bismillah jerejeuf man Bismillah barke ci Amadou Bamba Mbake barke borom daru baxum yeen mbolom yi ak deglo yeen mbolom yi yep ma ngi len di sante ngir yalla ak jëm Seigne Touba te xamne ouma seen ak pay Seigne Touba me ko am yalla len fay dom adama teranga reglam teral ngeen ma jox ma cieur bo xane bi masna ko seigne mam mo tok man ko cieur bi mam ben ku ko am ci espagne amul fi espagne ma xam ñepp lañ ma xame ko deug baye mor lay wax te ñepp fi rek lañ ma xame bokuma ci kenn fi danaka manay bokuma kenn fi fi rek lañ xamate espagne cieur bobu ma jox ngey dal ak seigne touba nak cieur bu ma fonku la bu ma japp la ndax damay tok ba sun deuk de ko wax ak tok sama serigne de ko wax daru baxum nako espagne da amna fa cieur bo xane bi o mako kewre gi ma deuk amoko fi ma djeblu ndax joxna ma cieur mat sekk man dal lima xamal moy len mbacke ya da ko wax fi ben bat lolou nga wax dama ko gem ndax dama fi dama ko dund giñ na ci borom daru bahama ak ma nek petrol espagne beuguma kenn febar beuguma kenn otam pan beuguma kenn am ben probleme beuguma kenn jang japp ko man na ko seigne mama jik bi ak muy ni ah gina yor ya tol fom ndax am nuñu xay nuñu ni ay ni djeblu ci wonu gina nonu nga gisse may ko man non la gisse parce que lu dal nit fi ci spain melnay ma dal moy waxat nga ko tay ji ma ngi len sante len gën xam nda awma seen ak pay fay man di toll wat ma ngi wat seigne touba borom daru baam kep ku fi nek rek di mouride ba nga ñaara ba nga yaga seigne touba ba nga di julit te nek spain gi rek giñ na seigne touba ma jangay quran jang xassaay ma ngi len ñaanal jeri gën jëf ma ngi len sante len ñepp wa salaam amatu lay sama sangi non
assalamu alaykum wa rahmatullah wa ta'ala barakatuh ni ngi len di ziar di len nuyu ci turu federation bi mom lañ koy jittelé ndax ñun daayira rek lañu muy Touba La Corugna dafa fekkon ñun ñi ngi waron dañu amon calendrier bo xamni dañu waron ñun waron momé réunion bi nga xamni mo waron am ci Touba Galicia am nga ciir dafa am solo gis nga li yalla def motax nit ki bo bok ak mom lo xamni mëno ko sédok mom toujours dafa am ay dog yo xamni dalay dal te mën na ngir jëmmi señ bi mom mo xot ki ngeen sék rek ci bir lolu biñ ñu waxé ni ah comme ngeen ño wara ay ñom cheikh amar ñom señ abdou don xalat réunion bi ñu né dañ koy wax ci dañ koy def ci mois de mai te ñun ci mois de mai lañ ko doon jël digënté le 20 bobu wala samedi bi bu mujj ci wër moy samedi bi bi ci tok muy le 27 lolu yalla bimu ko bimu amé ñu né ñen japp bi le 20 bi ñu tirélé ñu lolu mu nekk mbékté bo xamni parce que sensibilisation yi ñu doon wax ni señ mbacké diko waxat diko léralat dafa am limuy défar ci daïra yi parce que xam nga amna benn point bo xamni ñu doon wax daïra yi ndax ku ne xam na ni daïra base bi han sa ki Ibrahima da koy faral di wax base fédération yi toujours ci daïra kon toujours dañuy démat encore ci souf li sensibilisation yi ñi def ni di dem di fekk lolo ko waral nos gogu ñu bëgg at and don ben ab say ci li rek lañ ko mëna amé li nak mëna mënuñu ko def comme nuñ ko waxé ay saasu né waye at mu né lolu sacrifice la bo xamni ñun ñëpp ko wara def déplacement fep sori na mais ngir jëm ki lolu war nañu ko jar ngir tabir ñu nosu and don ben dom ab say te ku ne xamni ni képp ko xam yaangi nek Espagne yaangi ñaan lepp lu ñi liggéey Serigne Touba té nek ci aduna bi yépp Espagne kenn waru ko du kenn lu nangu mujjitu ko te mom daf na ni yene bobu yépp mom ngeen am ak suñu mag ñu bax ni ba ci Serigne Mbacké ni kon ñun buñ fi dajé toujours jotaay mouride mom mo démé non c'est Cheikh Mbacké da na wax ni ay mouride buñu dajé buñu wérenté wul wala buñu wala seen dënd bu tangul ba légui solution dafa mëna sé do fék li mën na am seytane la at ndox bo xamni mul won ñak waye gënal luñu won ñun ci manam jox bi ñu jox ngir ñu sentu len ndax alxemes ba légui kenn nelawul ci lal ndax bëgg leena gis bëgg leen rek ngeen bëgg fi kon buñ ko li bu amé manam duñu neex waye nak jottaay mouride mo démé non ndax lu problème bu amul solution do waaw te dañu waxon ni problème daïra yi dañ ko souligné won Seigne Abdou Amar daf ko souligné won ci ki te lolou tamit ñu ci bayyi xel nañ delu wat ci base bi defrat daïra yi bu defro rek len li ci kaw après day gëna yom waaw di bëral tiant rek ci turu Seigne Moustapha Kane mi nga xamni mom moy ci turu wa fédération Galicia ba paré ci njital Seigne Maguette Diagne at Seigne Mirou Meng ak ñoom señ cheikh sek ak ñepp rek man ma nek secrétaire ci fédération bi nonu tamit lañuy gërëmé tamit ci turu señ Moustapha Kane nga xamni mom moy njital daïra ko bu Touba La Corugna mo top ci mom ak ñoom señ mom rek ñoo señ Moustapha ak ñepp rek ak commission d'organisation bi depuis alxemes ba légui ñi ngi non xol nan lañ leen di bëggelé ndax jottaay señ Touba mo démé non ñun dañoo bëgg rek ñeen bëgg ba paré waxtaan wo xamni wu han bu muccu ay nga xamni buñ fi joge rek ku nek dina yobbu ndari fa nga joge won ndax fi ngeen joge sori na lol di beral tamit tant suñu soxna yi nga xamni alxemes ba legi ndugu mek lepp at xam nga ci suba gis nga ñom ñoy ay décoration ñu ne ñoon nañ leen duggé rek kon nak ñoo ñep ñi leen di beral ay tant di ñaan yalla tanki ñu dox yalla na doon ay ndari yalla deful ñu degg ak top ak op jaruñu lol lañ doon ki wa salam ñu sanni ñetti kaddu yi gatt rek ta dal di ñaan sant bokki wa Galicia gep rek ci bis bi nga xamne
damay wax ne bis bi manam sori wuta ngal tebeski sori wuta ngal tebeski ndax terre gi nga xamne galsi terre nañu ko ak teranga gi nga xamne def nañ ko te mbolem evenement yi fi am yep yi nga xamne man dem na ci waye ngal gu melni ngal wa galsi ya gi mu amut kon mbokk soxna yi ñu ngi sant bu baakha baakha baax ti tawfiqu Serigne Touba ak ngeenel Serigne Touba yalla soté ko ci galisé ak liko war ak Espagne gep nak ndax sat nañu bu baakha baakha baax soxna itam sat nañu bu baakha baakha baax ci taxaway bu reuy bi nga xamé taxaw ngeen ko muy taxaway bu ris lol tawakkal ma sallah yalla yalla taxaw galisé yalla fi yalla yok jam ak xewal ak Espagne gep nak ci barku Serigne Touba bismillahir rahmanir ya rahman ya rahim rabbi ma yasru wa lisan khafaja bi ihdillahi khallaja alhamdulillahi rabbil karim la sharika lahu wa tadrihum wa sallallahu muhammadu salawatullahi fi abadin hal fi ismihi kullu bihi kalha adahu ilahi lasi hamat ma yibahu di jumla taqaf ma yaqtaf mabra nayituhu jalla ahwaman wa karam takrim hadi wa kullu milaq mabra rahmanu habli jami khalq rahmat yughni hani sariman quran atumat musafa an kulli mafsadatin wa tarhim khalq yamun jadahum bada ya malikal mulki ya man jalla al khawadi irham jami'il waraya hadi ما هو ما خطنا وخالب من در بجاه أفضل من لله خطيا وأسب لنا علينا ربي حافية وهب لنا خصة في داره الله وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لسالم خطي الله طويل لنا عمرنا سهل لنا بدنا وحب لنا رصة وتفقه الله إن لسنا من إله الحسط خاب خنيك ونفس إن لسنا من إله الحسط خاب خنيك ونفس دلاني الله على محمد وخاد لي محمد للصمد منا على خائص حروف بما يفوق السن من المحروف باسم ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كمصطفى اللهم صل على موصوف بالكرم والجود صلى الله على محمد اللهم صل على سيدنا محمد صلى الفاتح لما أغلق والقادم لما صبر ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آل حق قدر مقدار العصير الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤد حفظهما وهل الحسن لقد جاءكم رسول من أنفسكم حسس عليه ما عننتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت هو رب الحسن بارك الشيخ القديم